ci yéenekaay yi ak Lamine Samba moom ba muy dem guerre dafa yóbbaale ay ngànnaayam Lamine a ngi noonu di teg maskam teg alcool bi. yére bii la soloon démb dafa bëggoon andi mayo supporter xaw ma nu mu demee noonu. mayo bi réer ko mu seet ba sonn. PG solo waaye ko waa Paris yow Sénégalais yi ci jëmmi boppam ñu ngi lay xool xam ni li ngay wax du dëgg mooy benn ñaareel bi sa bët baaxul couleur bi ma sol ak couleur bii du benn ñetteel bi man maa koy jaay ñeenteel bi li naq ji sa xol mooy Paris dina dem demi-finale tey par force sa cat ak sa làmmiñ loolu moom moo tax man sama jëmmi bopp tey sol ma mayo Paris ndax moom laa bëggoon a sol mooy ñeenteel bi mooy reportage bi nga def léegi dafa am lu ma fàttali dafa am ay jamono suma waa koñ bëggoon am manifestation bu ñu organisé ma dem préfet bu Guédiawaye ne ko dama bëggoon autorisation pour barrer tali mu ne ma autorisation barrer tali amul fenn mun nañ la jox autorisation mais pas pour nga barrer tali non pour c'est une façon xamul ñàkk xam c'est important li muy wax préfet bi leeral la ma loolu ne ma autorisation barrer tali amul benn autorisation bu ñu lay bindal ne la kaay demal nga barrer tali te manifestation sax dañ koy am heure bu ñu koy autorisé ak heure bu muy jeex. très bien Cheikh attention de. je ne suis pas le meilleur je m'efforce toujours à fréquenter les meilleurs. en tout cas kooku mooy Lamine Samba. yow xamee woo couleur bi ma solo. bi nga solo démb. Lamine dafa mel ni Cheikh ba léegi moom marché bi lay xaar. suba dinaa taxaw fii jubilé sa xol dina bokk. incha allah parce que borom gémmi buy nàcc du wax jàmm. dëgg la yow sa équipe kat ñu dara. ñun daal ñu ci ginnaaw Idrissa Gana Gueye suñu lion de la teranga boobu alors ñu tàmbali ak l'observateur. maa ngi gànna masque yaa ngi commencé tombé xam nga sànq dañ leen wax naan am nañoo naan ma yow waxal ne yaa supporté Paris mais am na ñoo xam ne kon am na da ngeen a waroon leeral ne du yéen. donc voilà quoi lan moo indi ku wàcc sa ànd boo dem. très bien fekk fa borom mu toog ñu waxtaan ci kon ñu tàmbali ak l'observateur yéene kaay mi ñu indil jafe-jafe yi nga xamante ni nii mun nañ wax ni secteur énergie am na ko muy raffinerie bi am nañ ko ndax lu toll ci fukki milliards ak juróom-ñaar moom moo indi jafe-jafe ci diggante Senelec ak centrale bu Sendou loolu moom moo tax tey jii l'observateur ne faa nga ci xëta mu njëkk njiitu réew mi président Macky Sall mu mel ni ku jaaxle L'Obs daaneel Walfadjri quotidien dikk ak ñun ci dafa daf sax jeu de mots mu ne Senelec jot na décharge bu 40 milliards muy jafe-jafe bi nga xamante ni am nañ ko ñoom ak centrale à charbon bu Sendou les échos yéene kaay dikk ak ñun ci mu ne Senelec am na main levée ci ay comptam yi nga xamante ni moom la ñu bloqué woon source a dikk ak ñun ci fukki milliards ak juróom-ñaar yi nga xamante ni moom moo indi ay jafe-jafe source a méngale ko sax ak loo xamante ni ay mensonge la muy loo xamante ni dara du ci dëgg L'As quotidien ne centrale bu thermique bu Bargny commencé naa dox L'As daaneel enquête yu ne kaay daal ne boobaak léegi ñu ngi doon wax niwaakinin bi encore niwaakinin toujours niwaakinin waaye boobaak léegi nag gisaguñu njëriñ bi nga xamante ne nii niwaakinin am na ko ci xeex feebar bi nga xamante ni moom la ñuy wax coronavirus libération yéene kaay dikk ak ñun ci ndax du doon dóor fayu ndax président tribunal bu Podor dañ ko affecté mu doon ab conseiller donc ndax dafa laal lu mu waruta laal benn kilifa diine la jàpp tëj ñëpp wax ne dañ ko bàyyiwu ko loolu moo tax ñu génnee ko place am def ko léegi ab conseiller Le Quotidien yéegi kaay dikk ak ñun ci PCA bu hôpital Dalal Jàmm tekki na ndomba tànkam professeur Pape Touré waaye lii jaaxal ñu bari mooy fukki fan ak ñett rek moo ko dese woon ngir mu jeexal boobule mandat am Le Témoin yéene kaay dikk ak ñun ci njabootu Kama ne dañ ko tàmbale ci Leyti ba ci Mansour Kama ñoom ñëpp ay kilifa diine yoo xamante ay kilifa lañu ci biir réew mi ñoo xamante ni nii nit mënu leen a fàtte Témoin daaneel Record yéene kaay dikk ak ñun ci Neymar mi jël baaraamam joxoñ ci kaw muy Paris Saint-Germain mi nga xamante ni nii ndax yàlla mu yegg ci demi-finale yi laaj la def nag moom ak Atlanta ñooy jàkkaarloo tey jii bu 19h jotee yàlla na leen yàlla may ndam stade yéene kaay maa ko ci yokk nag stade yéene kaay ne Paris Saint-Germain am na rendez-vous ak histoire am tey boo xoolee Mbappé Neymar ak Idrissa Gana Gueye mi nga xamante ni ñun ay sénégalais pur lañu te nous sommes fiers d'être sénégalais bokk la ki nga xamante ni kenn xamul portugais la kenn xamul lan la mooy Cheikh Tidiane Diao sunu lamb dikk ak ñun ci Mbaye Ndeewaan moom mi ngi artu Boy Niang numéro 2 nee na ko
amul benn mbër ci réew mi koo xamante ne nii ñeme na taxaw xeex ak ki nga xamante moom mooy Tapha Tine. Mbaye Gueye yàlla na ko yàlla may wér ndax feebar moo ko tëral comme ni feebar di tëralee ñëpp mag jikk na waaye yàlla na ko yàlla may wér te ku ci mën a jàpp it nga jàpp si lillaahi wa rasuli rakk ji Moustapha Gueye toogatul añatul reeratul ndékkitul ndax Mbaye dafa nekk ci feebar am AVC mënatul a jóg ci lalam. mais Lamine xam nga genre yi ay légende lañ. dëgg la ci fii ci Sénégal. dëgg la je pense que yu mel nii soo amee xaw ma jamono ji nan la demee diggante évacuation sanitaire yeeg yooyu mais feebar yu mel nii soo ko amee normalement nguur gi ci boppam. war na ci moom moo ko war a jël en charge. faji ko Cheikh Mbaye Gueye nii. moo ma nettalee ci li ma ko jëloon benn jongante. mu ni mus nay départ jóge Sandaga. président Senghor di jóge Sandaga. nee na convoi bi jax ba nga xamante ne dañoo jékki-jékki ñu ne président Senghor ne lu xew ñu ne Mbaye Gueye Tigre de Fass mooy romb président Senghor arrêté cortège am Mbaye Gueye romb kon ku mel nii bu fekkee ni dafa dem tëdd feebar dëgg war nañ ko mën a taxaw jàppale naam je pèse bien mes mots Moustapha Gueye mi ngi ciy def lu nekk waaye benn lam du yëngu. auditeurs yi tamit est-ce que jotul tamit ñu am ay fonds yoo xam ni lu demee nii comme artistes yi. dama lay rejoindre bu amee ñu jàppale leen. dama lay rejoindre ndax benn loxo rek. doy na sëkk nag. ci mbër mu feebar ñu ne nañ ko ketal. mbër mu feebar ñu ne dafa xam nga. dafa doy sëkk quoi. parce que aussi tam liu mel nii loolu moo tax ñu ne CNG war na cee war a mën a jóg. xaalis bi ñuy dagg mbër yi. xaalis bi ñuy daggee licence yi xaalis bi ñuy daggee assurance yi ak lu bari nag war nañ cee war a mën a jóg mais kaawu Mbaye Gueye moom icône la ci wàllu la Lamine dogguma la sax beneen icône aussi bu tëdd feebar Boy Bambara yàgg na mais Boy Bambara sax am na lu Mbaye Gueye amul ndax defal nañ ko fi ay quête man ci sama jëmmi bopp je pèse bien mes mots xaalis jóge ne ci l'honorable député Fada Dieng mu jaar ci ñun ñu dem yóbbul ko njabootu Boy Bambara yàggul dara Serigne Fallou Luc Nicolaï def na quête boo xam ne mi ngi ko defee ci benn télévision muy koppar ñu dem yóbbul ko njabootu Boy Bambara. très bien mais Mbaye Gueye ci jëmmi boppam wax dëgg yàlla dañ ko war a taxaw jàppale ko encore une fois na leer taxaw ma fii pour ketal ko non Lamine du loolu sax non dama wax ni am na ba gis nga sukkandikoo ci comme ni ma la loo doon xam ne Sénégal moo gaaw a détourné non Lamine état bi gis nañ fi ay politiciens yu mag yu fi feebar une minute oui état jël leen évacuer leen pour ñu faj leen jël leen en charge gis nañ ko tamit ci ay Mbaye journalistes yu Gueye war nañ mag koo taxaw mais kii tamit dafa Icône la bay ci- wàllam non dama doon wax ne xam nga si wolof day wax daf ko ni mérité. wàcc sa ànd boo dem fekk fa boromam mu toog xam nga loolu la ñuy wax mais ànd bi nekkul ànd bu ñuy jaarul bu ñuy jaarul xam nga ban ànd la ñuy wax placenta mais Lamine ku nekk moo ko am Lamine ku ne ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa boromam mu toog mais beneen Lamine man dama leen koy Chérif, wax def naa on a eu ce débat bi en ñuy 30 démarrer émission bi dinaa leen ko wax 39. te moom la leen may mën a bëgg a junj parce que mënul rek bu problème amee ñu ne CNG bi Dëgg. je pense que y a des mooy organisations de instance lutteurs dirigeante de waaw la non Sénégal man waxuma seen dama ne dafa am ay organisation ci làmb ji yéen seen biir am na ay mbëri démb ñoom ancienne gloire yi am nañ organisation mbëri yi fi nekk am na nag organisé wu jéem a xool ne say def ba dem souscrire ci ay CMU te loolu yàmb na comme ni ko artistes defee je pense que 3000 et quelques la leen nga laaj dem ñu lay ñu dem ñoom it ñu daal leen di enrôler mbëri aussi nan jéem a Très dem bien. jëlul xaar fet CNG bi nañ ko defal seen bopp Très su ko bien. defee ku ci feebar ñu man mën de laa man de jël en leen laa charge leen doon ñaan 7h39 ci jot benn na. affaire mooy taxaw bi may taxaw fii bu mu doon chaque jour revue de presse daa am benn jour boo xamante Da dañuy ngay teg ñëw. benn jour Bien sûr. ñu toj si parce que tamit dafa sénégalais yi soxla nañu ko surtout si wàllu làmb mu am benn jour boo xam ne dañ ko jël spécialement bu dee 5 minutes sax dañ ciy toog muy am comme ce laaj qu'on a ak tontu comme ni ñu def tey comme ni ñu wax ak comme ni la ñu def tey. ak laamu c'est important parce que Ok. ni nga ko waxee jéggaani wuñ ko lu ñu moom la Lu ñu moom te la. it ancienne gloire yi dañ leen a soxla Gànn kay ca kaw ca Mbaye kanam ci lu baax. amiin yaa rabbi Mbaye Gueye Faye nag ngeen baal ma Mbaye Gueye lapsus la Tigre de Fass ancien Tigre de Fass nekk nag ancienne gloire am taxaw liggéey bu am solo mu def ci làmb tudd feebar dafay jaadu Lamine Samba defal ñu ci faram fàcce ñu lay sant bu baax di la gërëm dik la daje ëllëg incha allah Incha allah. mu ngi noonu 7h40 jot na pile dañuy dem RFM matin jaajëfal Maymouna Ndiaye Aminata Mbaare Sow dik leen daje àllarba ci kattanu yàlla ci beneen numéro bu Infos du matin ak yeneen sujet fàttali